xale yi bu njëkk dañu woddu woon. waaw mais bu njëkk est-ce que aussi daaw ñu leen itam di sàng sutura bu bëri parce que xam nga liy dox ci jamono bii daan na dox ci yeneen jamono sàng sutura comme c'est-à-dire que daan na am i tamit ña nga xam ne daaw ñu nekk jànq parce que du ñëpp doon nekk jànq mais sutura moo fa daan am ñu leen di nëbbal. kan moo leen sutura seen jëkkër wala seen i jëkkër wala seen i mbokk. non non jëkkër mooy ñëw jël jigéen xam nga jigéen du jël morom jëkkër mooy ñëw déggoo dama ne la dañuy maye nit ñëpp di xaar kañ lay tëdd autant ànd naa ci ak yow dama ne daan nañ jëkkër su ñëwee ñoo xam ne du ñu wan jànq loolu daan na am lu am laabaan ko amul jànq ku dul jànq noo ko sa jëkkër mooy sa jëkkër bu la suturaalee mais dafa naan kii jànq la loolu xam nga damay bañ ñu ne ñàkk jànq bi actuellement la non dafa mës di am wuy ma loolu ñun duñ ci xam dara ñun ñu yëkkati ki tëdd voilà parce que yow mi tëdd sa jëkkër nga tëddal te la laay waxe sa jëkkër ngay tëddal moom mooy jóg daati fëgg yaay ku ni ko ah man de kontaan naa sama jabar yaa ngi dégg mu ne ko mu daal fay teg bijou wala xaalis ci ñegenaay loolu la ñuy jël toggale ko say morom ngeen mbaxal ko fonde bu ko defee ñu woo ñoom Jerkolaam ak ñoom Caama loolu yëpp kay d'accord ngi naa ko noonu mais dama ni mais kon sutura boobu ñu duñ ci xam dara xam nga loolu ak jëkkëram la xam nga dañu nekk mais xale yu góor yi duñu suturaal ko amul jànq xale yu amul loolu mais damay faral di dégg ne comme li maman Myriam wax léegi comme bu njëkk ba comme ni mu doon wax dañ lay suturaal sa jëkkër mën nga bañ a nekk jànq mu suturaal la mais dañuy doon faral di wax ne bu la sa jëkkër suturaalee ba maanaam kiy laabaan kiy wëy xaw ma ndax loolu temps xale la woon mais dañu doon faral di wax ni que ki lay laabaan bu wëyee fekk na yow nekkoo jànq mën na fa jaaree ñàkk bakkanam loolu ndax dëgg la wala xam nga ñàkk bakkan moom ci yàlla suñu borom rek la aajowoo moo ko moom yooyu yëpp ay biddaa la yooyu yëpp gis nga wax loo xamul bu doon ñàkk bi dangay dee kon ñëpp dee ne ndax Sénégal bi duñu wax mukk lu luy dëgg dama yàlla ba ak yi ma ko war a wax dama ne affaire loolu yow ak ki nga ko séqal la xam nga feuille bi li ci nekk maa ko xam maa koy liir kon xale bu jigéen bu ko jëkkëram ñëwee ànd ak moom jël ko fekk ca loolu ca war a fekk loolu moom ak jëkkëram la effectivement yaa ngi dégg bi daal ñooy xam c'est ça la am léegi bàjjen yi